alors salaamaaleykum soxna si noo def. maa ngi fi. mbaa yaa ngi si jàmm. waaw maa ngi si jàmm. loo ñu mën a wax si receveur yi jigéen ñi. yan receveur. yi nekk si tata yi. voilà loo métti. loo xam ne chaque jour bëggoon naa ñun. dimbali ma micro bi ba ma wax li métti li métti. dëgg la parce que man ma comprendre. yow ngay liggéey nekk si bus ku nekk fay dugg li ñu naan transport commun yow da nga teg receveur xaw ma receveur nga xaw ma réceptrice nga ñoo xam ne dañoo ñàkk kees bi bëgg a xool dem maa ngi dugg si 46 bi ba mu duggee maire bi dugg yore 500 jox ko kii bi jox ko ku jigéen gi ku jigéen gi neex dama yaakaaroon li nga yore 200 nga yore moo tax ma ne la nga yëg nga yëg wàccal léegi maire bi ki mu àndal yëkkati 200 yi jox ko mu ne ko nii rek ngeen def am maire boo xam man na ko yaay loolu est-ce que loolu yoon la. loolu c'est anormal léegi après mu ne xale bi mu ne maire xale bi jéem si bopp ne mu ne maire bi wàcc oto bi barki Serigne Touba Mike Serigne Touba la watal lii fekk maa ko fekkee à chaque fois dama si fekkee cas yoo xam ne chaque jour dafay métti na ma trop. doy na waaw doy na ngay liggéey boo leen liggéey da ngay déggante ay nit ku nekk ngay déggante da nga war a yore comportement bu baax métti na ma trop. masa waay masa mais may leen ko ndox.